bokk na ci ñu gënoon a ràññeeku ci tasaare islam ci Afrique sowu jant ku ñu naan Cheikhul Ousmane ibnu Salih ibnu Muhammad ibnu Haruna dëkkoon fi ñu naan Morta nekkoon ab gox ci Joobeer bokkoon ci royaume bu Sokoto ñu gën koo xam ci jamono ji Nigeria. mu ngi gën a àdduna ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar ci atum junni ak téeméer ak juróom benn fukk ak juróom-ñett di dëppoo 17 novembre 1754. mu ngi cosaanoo fu ñu naan Fuuta waaye ab famille dañoo gàddaayoon jóge woon Fuuta Tooro ñëw fii ñu naan Niger ñu gën koo xam ci bilaadul Hawsa ngir xëccoo yi nga xam ne amoon na fa diggante Fuuta Tooro ak Fuuta Jalon. ginnaaw ba mu jàngee alxuraan ak xam-xamu sariya tàmbali na di yaatal diine islam di woo nit ñi di leen jëm ci islam di jàngale alxuraan loolu tax na mbooloo mu bari topp ko ci ay jamonoom ba tax na Cheikhul Ousmane ab dundam wala liggéey gi mu liggéey islam mën nañ koo xaaj ñetti xaaj. diggante atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ba atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñett diggante boobu li doonoon liggéeyam mooy tasaare islam woote jëme ci islam wéral pas-pasu islam ak mabbu bidaa ak taxawal sunna loolu daana ko jaarale ci jàngale gi mu daan jàngale ak yenn waar yi mu daan waar nit ñi di leen jëme ci diine islam. woote boobu mu doon woote nag taxoon na ñu bari dugg ci diine islam. mu sos ci ñoom benn kuréel bu ñuy tuddee jamaa nekkoon kuréel boo xam ni da daan woote ci diine islam ci Afrique sowu jant daan yaatal islam ci gox yu wër Afrique sowu jant. loolu tax na buur bi ñuy wax Baawo nekkoon ci Sokoto nangul woon muy woote di jëme ci islam àndul woon ci woote gi mu doon woote ba tax na teg na ko ay natt yu méttee métti ak ñi ko topp ngir mu dakkal woote gi mu daan woote di jëme ci islam. waaye Cheikhul Ousmane dañul di woote ci islam donte teg na ko ay natt yu méttee métti ak ñi ko topp. ginnaaw ba buur bi di Baawo faatoo ka ko wuutu woon ci nguur ga moom la ñuy wax Naafata nekkoon na ku taral ay mbir ci Cheikhul Ousmane ak ci kaw jullit ñi nga xam te ne gëmoon nañ nekkoon foofu ci Sokoto. Naafata ginnaaw bu mu toggee ci nguur gi wóoleel na noonoo gu baayam amoon ak Cheikhul Ousmane ngir woote gi mu daan woote yi jëme ci islam ba tax na teg na ñetti daan ci kaw jullit ñi ba ca njëkk mooy bu kenn wooteeti jëme ci islam ku dul Cheikhul Ousmane ñaareel bi mooy mayetul benn jigéen muy muuru wala muy sol coloni islam ñetteel bi mooy mayetul kenn mu dugg ci diine islam lu dul da ko doon ci ay waajuram. moom Naafata dañul di woyal tartar yooyu mu daan tëj jullit ñi ba ni mu faatoo doomam ji ñuy wax Yonafa daa koy wuutu moom tamit naka noonu daan na tëj jullit ñi ay daan continuer comme na ko baayam daan defee di tere nit ñi ñuy woote jëme ci islam. deuxième période bi mën nañ koo jàppee diggante atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñeent ba atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent diggante boobu Cheikhul Ousmane Al Fodé sos na ci état islamique yéegle ab jihaad boo xam ni daf koy def ngir taxawal diine islam ak dakkal tartar yi nga xam te ne daan nañ ko teg ci kaw jullit ñi ca la waxee ni digle lu baax tere lu bon lu war la gàddaay jóge ci dëkk way kéefar yi lu war la jihaad fi sabilillah tamit lu war la ci la sàkkoo ci boroom xam-xamu jullit ñi ak njiitu jullit ñi nga xam te ne nekkoon nañ foofee ci Sokoto ngir ñu jàppale ko ngir mën a def ab jihaad taxawal islam mooy doole islam bañ teggi daan yi nga xam ne daan nañ ko teg ci kaw jullit ñi. troisième période bi mu ngi door diggante atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak fukk ba atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar diggante boobu Cheikhul Ousmane matale na état islamique bi nga xamante ni doon na ko taxawal dugal ay réew yu bari ci diine islam ci la falee côté penku bi doomam Mouhamadou Ballo fal côté sowu bi rakkam Abdoulaye Bund Fodé loolu mu ngi am ci diggante atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak fukk ak ñeent ba atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñaar. Cheikhul Ousmane mu ngi faatu ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñaar
ginnaaw ba mu faatoo nag ay doomam wutu nañ ko ci état islamique boobu. ba état islamique boobu mujj naa ubbi ay réew yu bëri ci Afrique sowu jant ba moo ngi mujj daanu ci loxoy colonial yi France ak Angleterre ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñett. asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu la ñu indi loon tey ci seen Kawnu TV ñoo ngi sàkku ci yéen seen abonnement ngir ngeen mën a jëriñu ci bépp vidéo boo xam ne dugalaat nañ ko.